sëñ Moussa Ka ni fekk jàngu leen Chine ba Cheikh Mamadou Fadal laay def Serigne Touba liggéey jumaa ji mag fi jiite murid topp sa ginnaaw sëñ Fallou rek ci la amee kan mooy sëñ Fallou. bi sëñ Modou Moustapha magam ju baax liggéeyee ba ñibbi aljana ci weeru juillet 1945 fekk nag bu leen fàtte ni boobu guerre mondiale ak ndax Albert Einstein nekkoon doomu Amérique ak doomu allemand di savant moo defar la formule MC au carré ñu créé ci la bombe atomique largué ko sur Hiroshima et Nagasaki en 39-45 la guerre mondiale deuxième guerre mondiale Chine ñu bombardé ko bombardé Japon adduna bi yëpp di tàkk xeex bi bari 45 rek la sëñ Fallou toog ci xilaafa ni jiba muut dara dareet jàmm ñooy kollu dat Fallou Touba ak njaarim toog na toog nag di Serigne Touba ni maay Serigne Touba ku ma gis Serigne Touba ku ma noppee gis koo gis doomi Serigne Touba maay Serigne Touba waaye def naa jàmm fépp booba jamono maam Cheikh Anta ku lekk doo suur dañuy siisante ndax lekk yomb ràkkal lañ daan lekk moo tax mu ne ràkkal mot booba jamono adduna bépp a ngi tàkk di xeex mu ni jàmm ñooyu guerre bi fa la yem 45 boobu jamono soli yéere jafe na benn yéere yi am ci kër gi kuy génn sol ko boo ñëwee abal ñi des sëñ Fallou toog ni dara dareet yéere yi dina bari tey tissu yëpp a ngi tasaaru ci àdduna sëriñ Fallou toog ni kollu dat booba lekk ba suur amul mu ni lekk ba suur kollu dat jàmm ñooy Tuuba ak Daaru Salaam maa ngi toog na sëñ Fallou moomu nag woykat ba dani baayam may nijaayam yaayam may nijaayam baayam may nijaayam ndayam may baayam baayam may nijaayam yépp la bool ndax soxna Awa Busaa ko meññ soxna Awa Buso sëriñ Buso bee ko meññ sëriñ Buso be Mouhamadou Buso ma tabara Buso Awa Mbay Hamad Buso Aliyun ba ca Busra ba ca Samba ba ca Demba ba ca Ibrahima ba ca Yaxya ba ca Ismaïla doo ko wàcc ba àgg ci Moussa al Jawni ba ci Abdul Xaadir Jeylaani ba ci Abdoulaye Jundoon ba ci Abdoulaye Mahdi ba ci Asanul Musanna ba ci Asanu Sift ba ca Fatimatu bintu Rasulillah kon Serigne Fallou shérif la bun shérifun tuuma jubluwu la doo xotti saati doo tas yaakaar doo daw ko la laaj ko laaj nga may ko mu géejal Cheikh Fallou Xanni yi mu toog di Serigne Touba soxna Awa bu saa ko meññ ñeent fukki maam ak juróom benn dox digganteem ak Rasulullah muy sëtu yanant bi Serigne Touba baayam yaakaari jaam bi mu gëm ko lool ena yaa raa iman misla cheikhi mahlan falasta taraahu tabarakallahu man fil anami rawsan jalaahu safku dumu'i li hubbil xadimi fardan arab Serigne Touba mi baayam nee na booy seeti ko mel ni moom toogal doo ko teg bët yàlla kenn la ci amoon feeñal na ko nañ dem topp sëñ Touba mu dimbali mu Serigne Touba yaakaari jàmm kookoo meññi sëñ Fallou ak soxna Awa Bousso bi mu waree ñëw nag ci àdduna fekk na wii juróom bu jigéen di soxna Awa Bousso doon liggéey ci kër sëñ Abdou Koumba Aan Ñang ba mu fa nekkee ba yàlla atte sëñ Abdou Koumba Aan Ñang di magum yàlla mu jeex ci yàlla mu tëdd guddi ñu wan ko ni soxna Awa Bousso war naa am doom joo xam ni bu ganee àdduna ñëw koo jàq ci xeetu yanant bi woo turam mu faj sa aaju waaye yow mii ko yor doo nekk baayam mu xëy suba ni soxna Awa Bousso man de maay sa sëriñ waaye xam naa ne léegi ma génn àdduna mu ne ko ci lan mu ne ko ndax yàlla lu ma mës a wan gis naa ko moom yàlla te wan na ma ni dangaa war a am doom joo xam ni xeetu yanant bi ku jàq woo ko mu faj sa aajo te nee na du ma nekk bàyyi doom jooju te maa la yor te gërëm naa la du ma la wàcc kon ci laa xamee ni damay faatu ki lay jël sama ginnaaw mooy jur doom ca déwén sa di xare Samba Sadio ca kokki mu wuy ji wàcc ca liggéey 1875 ñu teg ci diir bu gàtt sëñ bu soobee jël soxna Awa Bousso doomam jébbal ko yaakaari jaam ñi sëñ Touba mu am ci sëñ Fallou Awa Bousso ak soxna Mariama Kunta Mbakke sëñ Fallou kon di doom jooju keroog bi mu ganee àdduna ci Daaru Salaam maam Cheikh Rafal mi bunte yoon yi moo njëkk a wax ni tey gan am na ci kër sama yaakaar sëñ Touba ki sëñ Touba am tey jamono ngi ñëw ca kanam ku ci sëyi jiwul doom di nga ci njaaloo ji mag ñi ni tekk mu ne doom laaj leen ma luy sëyi ñu ne Faal Njaga luy sëyi mu ne jamono ngi ñëw
ñu dem jébbalu ci kooku xam ngeen luy njaaloo ñu ne déedéet jamono ngi ñëw sëriñ boo mën a am bis dina jot nga fàtte sa sëriñ tiit woo sëñ Fall ngi mu faj sa aajo bu boobaa njaaloo ji nañ ci am sëñ Cheikh la Fall ko njëkk a fekk foofa ci néeg ak maam Cheikh Issa Diène ci ndigalu sëñ Touba am naa gan bu gane àdduna ci guddik ajjuma dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab weer woowu la sëñ Fallu ñëw xam ngeen ni ci la julli ñëw ci la yonent bi alayhi salaatu salaam rañaan alxuraan tudd na ko subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir ci la sëriñ Fallu ñëw kon moom ak jullee fi ñëwandoo ñoo bokk anniversaire ñëwam googu nag bi mu feeñee sëriñ Tuubaa daa woo sëriñ Bousso bi mii mi jaayam ak Mamor Jaara borom saam mii magam magi mag ni leen damay dugg xalwatu waaye dama am gan gu war a ñëw te gan gi bu bis bi dellu see ñu koy tànnal tur ci xalwa la may fekk yéen laa bëgg ngeen tànn li ma tur wi ginnaaw bu yàlla joxee tur na ngeen dem tànni ko nag waaye nag am na luñ ma ci xamal yàlla sama boroom xamal na ma ni dina yebal jundullaahil xaaliboon ñoom ñooy wàcc àggale li topp ciw turam suñu waxtu wa jotee na ngeen ni Muhammad yem ca lay topp ca tur wa nag waa jundullaahil xaaliboon ñoo koy wàcc jox leen moo tax ba bis ba jotee sëriñ bu soobe mii maamam ak sëriñ Mamor Jaara borom saam mii mag yi wéy juram di baayam ñoom ñaar ñoo ànd taxaw ca yoor yoor ni Muhammad alfadir ji dañ koo sént ci kaw jaww ji yàlla yebal ay ndawam ñu indil topp ci turu sëñ Fall sëñ Fall gane àdduna kon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab sëriñ Fall bi mu tollee ci dal sëriñ Tuubaa ko dalalal bopp alxuraan moo magam gi sëñ Modou Moustapha ñoo bokk def lépp jaar ci sëñ Daam Abdourahmane Lo fa la jànge alxuraan ba wattu ko bindal na sëriñ Tuubaa lu mat ñun fukki kaamil ñaar fukkeel bi kaamil ak juróom-ñett ci la fàggule képp ku bëgg sëñ Tuubaa aljam sëriñ Fallu moo àggale mébéti sëriñ Tuubaa yanay mébét yi yan mooy mébét yi sëriñ Tuubaa bëggoon naa dem Makkatal Mukarram waxoon na ko ci xasaayidam ñaanoon na ko yàlla waaye sëriñ Falloo ànd ak baayam bu tedd ba maam Cheikh Anta borom dërëm ak gërëm ñu dem ajali Makka sëriñ Tuubaa ci année 1928 le 7 mars ba mois de juin ñu dellu si loolu kon mébétub sëriñ Tuubaa sëñ Falloo ko àggale muy aj Makka muy benn xam nga bu ko ñaareel jumaa yi sëriñ Tuubaa ji sëñ Modou Moustapha te xeer wi waaye sëriñ Falloo ko àggale le 7 juin 1963 moo taxaw yëkkati loxoom ya ni àggale naa mébétu sëriñ Tuubaa jumaa ji la bëggoon lii la ñu waxoon def naa lam ma waxoon jumaa jàngoo yëkkati sorol ba gën a kawe ca jumaa ja delloo ko njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine génn kayitu junni ne ku xam ku may tudde sorol bu mag bii ma daan lay neexal sama kayitu junni wii mag ñiy wax ña ñu xalaat konay wax ka nga xalaat mu ne junni daa jafe waay junni dinaan mot sama jibo jii kenn du ko xam waay sama baay Cheikh Ibra Fall ba ma ganee àdduna moo noonu bu ma ko fàtte du ma ko fàtte mukk lamp faala ngoog kuy duggati mu seere la kuy génn mu seere la du ma ko fàtte mukk sama baay Cheikh Ibra ndeysaan kon moo àggale mébétu sëñ Tuubaa ci jumaa ji waaye màggal giinu dëkkmal ba tax ñuy waxtaan moo ko wooteel sëriñ Tuubaa ci Tuubaa jële naa ci sëñ Ceerno Jaw xalifa sëñ Ahmadou Jaw Paxa mu ngi fiy dund yàlla sultaanul arifin moo ni ma fu la neex waxal sama baay ma wax sëñ Ahmadou Jaw Paxa 1945 sëñ Fall du ko nuyu si Paxa dem bay ñibbi sëñ Ahmadou Jaw Paxa daw ba egg ci daamar ji fekk ci sëñ Fall nu yoog moom saafonte ni ko am na yóbbante boo xam ni tuutee tee ma fàtte ko te moo ma bàyyi ci àdduna may dund ba tey ndax kat yàlla li tax jëluma boobu ba léegi te mag ñiy dem yóbbanteb sëriñ Tuubaa bi ma la waxul a tax waaye moom rek ama dese ci àdduna su ma la ko waxee léegi ma wàcc ñibbi àjjal daal di wax sëñ Fall ni ko sëriñ Tuubaa bi muy joxe ndigalu màggal gi moo ma déeyoon ni ma neel sëñ Fall saa su ko wootee Tuubaa dina nekk sama jëm ma nekk jëm kon nag lenn rek la teree nekk sëñ Tuubaa wooteel màggal gi Tuubaa saa boo ko wootee yaay nekk sëñ Tuubaa sëñ Fall ni ko su may dem di ko woote ndax ma nekk borom barak bi waay jóge fa 45 46 ca déwén sa sëñ Ahmadou Diaw Paxa sant mag ñi ñu topp tool ko benn toolu wëttéen mun na ngeen ci farlu ndax liy jóge ci sama wërsëg wii moo may topp comme càngaay ci sama bàmmeel ca lañ ko waajale 46 yóbbu ko 47 sëñ Fallu taxaw
ñu ne ma ñëpp fekk fii waay ki ko santaane woon tëdd fii jàkkaarloog ñun xam ne dama santaane woon ñu ko koy defal na ñëpp ñëw waay kon moo wooteel Serigne Touba tamit màggal gi fële moo taxawoon tam ni maay Sénégal maay ceeb ku ma bañ ceeb la bañ su mi di jotee ñëpp xaar ceeb kenn bañul fal alaaji maa liggéey sama nijaay Serigne Touba sama baay Rasulullah di sama maam Sénégal jeex na maay Sénégal